xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Déthié Fall di ministre des infrastructures ginnaaw ba mu demee daal di nemmeeku site bi nga xam ne si la ñuy daal di samp université Sénégal oriental yëkkati woon na foofee ay kàddu tëkku daal di koy jëmale ci entreprise bi nga xam ne moom lañ daal di dénk université boobee ngir mu daal di koy tabaxal état bu Sénégal si li ni mel kii di Déthié Fall lu mu daal di xamal waa entreprise boobee moom mooy que ne nañ daal di taxaw temm yokk seeni heure de travail di taal ay làmp guddi bu ko defee ouvrier yi di mën a liggéey guddi ak bëccëg ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci mois d'octobre biñ na ma daal di jëm dina daal di dellusiwaat foofee ci université Sénégal oriental te ne bu fa accès lenn rek la fay daal di amal ji te moom mooy récupérer clé yi nga xam ne moom mooy daal di firndeel que ne travaux yëpp daal dina ñuy pare ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ñu ko daal di yónni te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko dañ koo daal di dénk ñaar jëmale ko ci infrastructure yi nga xam ne moom la war a daal di jiite te moom mooy ñuy daal di respecter qualité jëmale ko si lépp lu ñuy daal di liggéey waaye tamit ñu daal di respecter délai yi nga xam ne moom la ñu war a daal di pare bépp travaux bi nga xam ne moom la leen état bu Sénégal daal di dénk ne li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci waa entreprise boobee nga xam ne ñoom ñoo daal di gagné marché jëmale ko ci lu ñu war a daal di tabax Sénégal oriental te mu daal di nekk biir Tambacounda ne ñooñee nañ daal di yokk seeni heure de travail bu ko defee ci mois d'octobre 2026 son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di teew daal di inauguré université boobee nga xam ne kullu sénégalais moo ngi xaarandi ñu daal di jeexal travaux yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.